Sëriñ Tuubaa moom mënee su ko waxtaane ba mu daj sëkk ndax moom mbiram moom mooy ndax wàllu googu gi nga xam ne dugg nga ci rek ndax moom dafa jug rek di làmb yonent bi ndax dafa wax ne ba yaxtahu bi fuwaadi xiina lam taraahu dane bi ma jógee rek man li ma njëkk a def man xaadimu rasul mooy jaayante ak kii nga xam ne mooy Seydina Muhammad def jaayante googu nee na muy farata ci man nii nga xam ne la julli juróomi yi doonee farata ci man xëy na lam taraaxu mu ne bi nga xam ne sax sama bët bi tegewul ci jëmmi rasulullaay waaye sëriñ bi nee na amatuma benn xëy amatuma benn ngont lu dul di jëf ci yonent bi di ci gont di ci xëy lu ma waay di woo ci wàllu àddina nee na du ma la dégg du ma la gis lu dul yonent bi rek ak xetam laay xeeñcu nee na bëgg googu mu bëgg yonent bi nag ci boobu jamono yóbbee na ko sax ba mu dem ci nit ñi jàpp ne dafa nitoo diku ab dof lañ koy jàppe ndax nee na boobu dara waralu ko rek ndax lu dul bëgg yonent bi loolu yi nag ci la nekk moom sëriñ bi ci diir boobu yëpp ba yàlla sunu borom def bi ko yonent bi feeñoo ndax kon jëgee dégg mu ne jaayante na ma ak moom ci jaayante goo xam ne def ko muy farata waaye nag nee na boobu sama bët tegagul ci sëñ Touba. nee na bi nga xamee ne nag sama bët tege na ci yonent bi muy nii nga xam ne la ko murit yëpp déggee muy xalwaam boobu nga xam ne defoon na ixtikaaf googu ci Daaru Xuddoos ca weeru koor wa nee na ba nga xamee ne yonent bi fa la ko feeñu ba ko yonent bi laajee ne ko ana lan nga bëgg sëriñ bi daf ko tontu ne ko la ma bëgg mooy bokk ci sa ñoñ ñii nga xam ne la ahlu badar di ànd ak yow laa bëgg a nekk noo nii ak yow muy guddi muy bëccëg bokk ci di ànd ak yow ci lépp yonent bi ne ko loolu moom faat na ndax ñii danoo jaayoon seeni deret ànd ak man nu rey leen ci ay xare te lislaam xare jeex na ci ndax lii nu tuddee sax jihaat yonent bi ba mu jógee ci loolu waxoon na saxaabi ne leen léegi nag génn nañu ci jihaat ji nga xam ne mooy ju ndaw ji jëm ci jihaat ju mag ji ñu ne yonent bi waaw lii nga xam ne danoo jaay suñuy deret ñu rey ñu nu dee ci yoonu yàlla jihaat jooju naka la mën a amee maanaa boo xam ne kat ñun kat jihaat yi ñu jëm nag léegi loola dee nañ ci suñuy alal des nañ ci gàddaay nañ ci lépp def nañ ko kon jihaat gën jëm moom maanaa boobu jihaat jooju moom jihaatu lu muy doon yonent bi ne leen jihaat jooju mooy jihaatu nafsi mooy xeex ak sa bakkan mooy li gën a rëy ndax jihaat jee képp koo xam ne àndoon nga ak man nu rey la boo ca dee àjjana nga jëm képp koo xam ne àndoon nga ak mayit ci jihaat yooyu moo xam Uhud la moo xam Badar la gi gën a siiw mu ne bu boobaa it bu ëllëgee des la koy fay doo dem sawara léegi nag jihaatu bakkan biin li tax muy gën a rëy mooy kuy xoole ba sa bakkan yóbbu la sawara yaa xam kuy xoole ba sa bakkan yóbbu la àjjana it waaw góor sëñ Touba nag daal di ñëw nag ne yonent bi damaa bëgg ñoo ñii nga xam ne danoo jaayoon seeni deret ànd ak yow mu laaziman kël ahlil badrin ma fas yéene nag man sama bopp nag ànd ak yow ànd goo xam ne ni ñu waa Badar ñooñu àndee woon noonu laa bëgg a àndee ak yow yonent bi ne ko loolu day metti te dama laa yërëm te yow da ngaa toll ci dugg sa ñeen fukki at te tuut moo ko manqué rek nga dugg ñeen fukki at te maqaamam nga jiite jamono mi ngi fi nga doon xutbu boo xam ne yow yaay jiite jamono dogal boo xam ne am na it ci sa borom sa digg ak jaam ñi yaay doon xawsu bi nga xam ne yaay wallu sa waa jamono waaye yërëm naa la ci loolu ndax loolu fa mu aje dafa dis gann sëriñ bi it wax yonent bi ne ko loolu la bëgg yonent bi ne ko nag loolu danañ jël nag nooni jamono bi ñi gën a tar ci jamono dëppale la ko nag waaye it bokk na ci dootoo tëdd ci blal nelaw guddi day jeex ci yow dootoo wokkatu ab xaalis doo ko laal lépp loo xam ne bànneex la it sa bakkan bii sax da ko dootul xeeñcu nga xam ne kaalaam gii boo ko gisee saa su nekk sàng na sax ba sàng paxi bakkan ya dara luy neex ci àddina xamatu ko ci gépp wàll booba Serigne Touba daal di nag fas yéene nekk ci loolu diggante boor boobu yi nag la sëriñ bi daal di bàyyi lépp nag muy njaboot yi muy kër yi muy lépp génn ko wàcc fi njaboot daal di wéy dem ca la daal di dem nag ca dëkkam boobu yi nga xam ne mooy Mbàkke Baari ca Jolof mu sanc ko nekk fa juróomi weer yam fa nekk di fa ñaan yàlla di fa liggéeyal yàlla
ngir dara warulu ko booba nee na lu dul lii nga xam ne la ko yonent bi dig te mu bëgg ko ci yonent bi mooy sësu gi mu sësu ak Seydina Muhammad la bëggoon booba it nee na yàlla sësale ko ci loolu sëriñ bi nekk ca loolee ci diir boobu yi nga xam ne nekk na ko fa ba bi nga xam ne toll na ci génn góog gi nga xam ne moom la ñuy màggal tey muy xaratu yow ma sabti saaminata xasar nga xam ne moom la màggal ci fukki fan ak juróom-ñett fii saxri sabar min daaru lati bannaytu haa fi ardi jorof bëx dama ateyte ni mi ne barawar ci amiri ndar nee na foofu yi nga xam ne ci jorof foofu laa nekk sanc fa sama kër góog yi nekk foofu mu ne génn naa ca kër ga nag ngir war a dem lëggéeyal Seydina Muhammad mii di Moxtaar ci weeru safar wi ci fukki fan ak juróom-ñett nee na bi nga xam ne leetaru borom ndar bii nga xam ne booba mooy gouverneur bi fekk na ma fa nee na ca laa daal di gàddaayee foofa nag nii nga xam ne ngeen ko xamee ci ba mu jógee jaare jeewal ngeen gis jaar-jaar boobu ngeen gis ba muy jaar foofu yi ak nam dajeeg maam Thierno Ibra Faty ba bi nga xamee ne moom fas wi mu war dem na nee na sax di raw fasi tubaab yi sëñ bi di leen soññ ñoom tubaab bi naan leen yéen nan la leen seen kilifa mën a yónnee ngeen war maa jël escorte yóbbu ba bu mujj sama fas mooy daw di leen roppi sax ak a jiitu mu jaaree foofu ba nim jaaree jeewal ngeen gis la ca xew yëpp ndax nee na it commandant de cercle bi nga xam ne booba moom la ñu jëloon teg ko ci dig-digal boobu nga xam ne moo nekkoon ci wetu njàmbur googu jàpp ci yéen jolof foofu booba nee na waa ji ku ay tal la te soxor lool sax nee na bi nga xamee ne commandant Leclerc boobu ñëw na di bëgg a dal di kii sëñ Touba ci boppam it amul benn arme boo xam ne boobu yor na ko nee na lu dul juróom fukki basmalaam yooyu mu daan wàññi ci baaraamam yi ak kaamil bi mu yor nga xam ne ak sunnas yi nga xam ne mooy sunnas Seydina Muhammad ndax nee na dig-digal boobu yi la loolu rek la gànnaayoo nee na ba nga xamee ne def naa loola jàng basmala yooyu ma jàng nee na waa ji nekk ci yeneen yitte ba ni ngeen ko xamee ni mu wàccee Louga ba li ak waa Louga it ba nu ñëwee am yéene sëriñ bi ne ko da ngay woote jihaad ñun ñëpp ñu jaay la sunuy bakkan ànd ak yow sëriñ bi ne leen loolu moom démb la woon banaa ko muy jaar gi nga xam ne la Cheikh Omar Fouti yu jaaroon ci wàllu woowu moo waral mu tontu leen ne leen loolu moom bana woowu yoon lu dul nag léegi jihaad bii nga xam ne lay def nag bëggul bakkan des ci bëggul deret tuuru ci lu dul moom lu mu ñaanoon yàlla la di liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag nag loolu yi ci la jaar noonu ba daal di tàbbi ndar ba mu demee ndar gis ngeen ne dig-digal boobu mu fa nekk nee na bokk na ci yi gën a metti ci dundam nee na ndar googu bokk na ca ndax ba mu ñëwee ndar boo demee tey jii ñu wan la néeg ban ko njëkkoon a wàcce mu wàcc foofa ba ni mu ñëwaatee di dem ci fii ci Balakos ak a dikk ci quartier Balakos boobu di jaabante dig-digan boobu di wuy ji di dem ndax ndar ci boppam it sëriñ bi def na fa ñeen fukki fan 40 jours la def foofa ci ndar dig-digal boobu nekk ci tubaab bi nekk ci jafe-jafe yooyu waaye jafe-jafe yooyu yëpp wax na ne zalika tarbiya xayu laa yemutu nee na nag loolu tarbiya la woon boo xam ne yàlla sama borom mii nga xam ne mooy dund te du dee nee na yàllaa ma doon tarbiyal boppam ci diggal boobu mu nekk ndar nga xam ne xasida ak asiru googu fa la ko tàmbalee daal di koy way ba ni mu fa jógee ci ni ngeen ko xamee ñëpp di ko dégg ndénkaan yeeg wala fal yi nga xam ne jaaroon nañ ci sëñ Modou Ndiaye ma béy ndax ba mu fay bàcc booba ñu bari sax dañ naan xasida gi mat na waaye matul ndax ba mu demee Ndakaaru la daal di mottaliwaat daal di tàmbalewaat li rabbiti faatillaahi la daal di jëlaat tàmbalewaat foofu bëy di fa la mottalewaat la ca des daal di wëy nag fekk na ne door na it asmaawul ahlul badar waaye ndar it ba mu fa nekkee bind na fa xasida goo xam ne lu ko dolli ruuxaleeg tubaab yi muy ilhaamul salaam nga xam ne moom la def jëmee ko ci nasaraan yi wax leen fa loo xam ne kenn xamut nu mu mel daal di wéyal loolu nag ba ni nga xam ne ñëw na foofu bato bi ko waroon a yóbbu it boobu it bato bi amul départ ba bim ñëwee ci néeg boobu nga xam ne moom lañ ko wàccee ci camp Jal Diop muy 1 mètre carré boobu nga xam ne ca la nekkoon ci biir camp bi mu nekk foofa it ndax li may wax yëpp ab tënk la rek ne ba mu nekkee foofa it ci foofee nga xam ne fa la doon nekk gis ne ngeen ne am na ku ñuy wax Ibra Binte Guèye boo xam ne ñëw na foofa booba dëkk fii ci quartier Rebeuss bii di ñaay cokkeer booba moo ñëw di ab sàndarma moom la soxna sa tuddoon soxna Aane Fay daan laabal di fóot yëre yi sëriñ bi ba mu ñëwee moom ci boppam moo ñaanoon tubaab yi ne leen kii kat dama bëgg ngeen dimbali ma
may ma ba keroog bato bi di départ sëriñ bi ñëw nekk sama kër te jële ko ci camp bi tubaab yi signaloo ko ne ko su fekkee ne daw na dem yow la ñuy jàpp kooku ne leen jëmm ju tedd ju baax ji kii ku ko xool xam ne du koy daw loola it digal boobu sëriñ bi dem na këram waaye ba mu demee këram it moom ci boppam it amoon na ñeewanti ci sëñ Touba sax ba da doon wuti sax ay sëriñ yu ko ciy ñaanal ngir sëñ bi bañ a dem muy ñëw di gas ko suul di def ay yëf ba bis sëñ bi woo ko mu ñëw sëñ bi ne ko damaa bëgg nga rafet njort man damay dem te damay dellu siwaat ci jàmm yoonu géej gi maa ko ñaan yàlla sama borom ba yàlla may na ma ko nii nga gis nii tubaab bi du man ci man dara nii ma demee nii laay dellu see damay dem ci jàmm damay dellu si ci jàmm te na nga ànd ak rafet njort te bu ma ñibbisee dinaa indi ay ndam mu daal ne ko waaw daal di am sëñ bi ne ko lii ngay def yëpp maa ngi koy gis nag sëñ bi daal di yëkkati ay ndénkaan yu mu ko dénk daal di yëkkati ab dokk ab kaan ak yenn yoo xam ne moom la ko sëriñ bi jox mu nekk ak moom loolu yi ca la sëñ bi nag daal di nekkee noonu ba ni nga xam ne départ am jot na bi départ bi di jotit booba dégg ngeen sëñ Moussa ka naan ma nga jaar ca waaxu Moussa Siri mooy rue Messagerie boobu ngeen di dégg booba foofu la jaare dem ci port bi daal di war a embarqué foofu nag war a dem bi muy war a embarqué dem nag ci lañ ñëw wax sëñ bi ne ko am na beneen gouverneur nag boo xam ne sax mu wutu ku fi nekkoon te kooka ku baax la ah sëñ bi nag nee na moom ci boppam kooku nekk ci nopp yi ba yàgg sëriñ bi daal di jël daam ak xalimaam daal di tàmbali bëgg bind lettre ñaan appel nee na ci la am kàddu goo xam ne dafa bawoo ci kaw asamaan dal ci ay noppam mel ni melax guy xotti ne ko nan nga mën a jëlatee sa aajo di ko diis mbindeef ni yow bàyyi ma fi man yàlla sëriñ Touba nee na loolu mu daal cay nekk ba yàlla sama borom ne ko loolu pour nga tuub ko jéggalu ko u faw yi du amire ilallaahi innallaaha basiru bil xibaadi laay ji ngay jël ba mu jeex nga def ko xasiida sëriñ bi jël ko def ko xasiida ba mu yegg def ko kafaara tuubee ko digganteem ak boroomam daal di jëlaat aajoom jëlaat mbiram yëpp jëmee ko ci yàlla bato bi nag doo ko départ nag wuti jëm ci yoonu Conakry wi nee na bi nga xamee ne dem na ba bato bi génn na digal bii nga xam ne séenatul ndakaaru séenatul fële muy bis yi ñuy màggal ci ñaar fukki fan yi ak benn ci géej gi yi ñuy màggal foofu ci géej gi muy 21 septembre boobu muy julli géej gi sëriñ bi nee na boobu séenatuma lu bokk ci Dakar waaye séenaguma it Conakry sëriñ bi nee na séenul Conakry nee na foofu it fi la tubaab bi daal di dikk nag taxaw nag dikk ne ko ñun daal noo la fab di la yóbbu waaye léegi nag ñun yóbbootun léegi li ñuy def nag mooy julli gi moom doo ko fi jullee waaw sëriñ bi nag nee na foofu nag moom sax ci la njëkk amee aal daal di bëgg a jëm ci géej gi bëgg a julli waaye nee na ci lañ daal di dikkaat taxaw ne ko waxtu wi jotul waxtu wit wax ji bari na ci lool waaye waxtu tisbaar la tollool julli tisbaar la fa sëriñ bi julli ñii nag di wax sax léeg-léeg ma dégg ay nit di wax waxi géej géej sëriñ bi julli na ci géej géej sëriñ bi julli na ci lii sëriñ bi julliwul ci lële yooyu yëpp sëriñ Touba dafa tolloog ne moom amalu ko woon solo sax ci dundam ndax yooyu tubaab bee dem ba nettali ko wala tubaab bee dem ba wax ko nit a ñëwaat ci sëñ Touba leerli ko sëñ bi leeral ko loolu sëñ bi leeral ko ndokk bi ko tubaab yi njëkkee wax mu wax ko sëñ bi nag nee na foofii fa la wàccee ci bato bi daal di dem ci géej gi ban ko laajee it ne ko ndax loola ba mu koy def lii mu ne damaa xam ne géej gi yàllaa ko bind te man mbindeefu yàlla képp laa te ci biir géej gi géej gaa ngi denc ay mbindeef yuy noyyi ay mbindeef a ngi ci biir géej gi di noyyi géej reyu leen waaye ña nga fa di nooy sëñ bi ni daal di teg tànkam julli foofu li mu fa julli yéegaat dégg nañ bu baax seere yi nga xam ne moom lañ ko seereel ñoom tubaab yi bi sëñ bi yéegaatee ci ngor gi mu àndal sax ba dellu siwaat waaye dégg nañ it gëm yàlla gi nga xam ne moom la ko seereel ba waxtu yàlla wi it ndax ñoom booba seeni pexe mooy kii jàpp nañ ne bu faatee julli rek ndax booba ñoom liñ daan def ñoom tubaab yëpp dañ daan ànd ak koo xam ne ci wàllu diine seen abbé yooyu koo xam ne waxtu wu nekk rek loolu la daan taxawee boobu it mu daal di wëy ba ni mu àggee Conakry ba ni mu jóge waatee Conakry ak ya fa xew ñam fa dénk ñam fa tuubal dénk leen baatub laa ilaha illallah bi nga xam ne moo sell te bawoo foofu ba ni mu fa jógee ni mu wàccee Grand-Bassam def fa escale am boobu nga xam ne escale la waaye escale boobu tey gis nañ ne la muy gàtt-gàtt mi ngi toj àddina ndax màggalu Grand-Bassam gi léegi daj na àddina te gis nañ loolu te escale la fa sëriñ bi defoon
ba ni mu jógee foofu bata ba di wéy di dem mu jaari Matadi fële ca porub Zaïre bële ak ya xew foofu yëpp ci wàllu googu nga xam ne nee na bokk na ci way ak rafetaayu tedd yoo xam ne nee na way na ko bind na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci pooru Matadi bi mu nekkee ci dig-digal boobu nga xam ne fa lañ ko bàyyi di seet nan la ñuy def pour jàllale ko ak fi ñu ko jaarale ndax colonisation français bi jamono boobu fañ ca toll ba moom ni mu jàllee nag ñu jàllale ko biir Gabon gi nga xam ne nee na ba ma àggee fee ca Galwaa laa àgg ndax lillaay xat wasaltu inda Galwaa la wax ndax nee na ca Galwaa nag man Xaadimu Rasuul mi fa laa àggee nag sës rëkk ci yàlla nag ba sës ci rëkk te xaddis ba am ñëw na wax na ne yàlla sunu borom am na jaam ñoo xam ne dañuy jaar ci ay naafile di jaar ci ay julli di jaar ci ay sàbbaal ba dem ñooy bëtub yàlla ñooy loxo bi yàlla boo leen laalee laal yàlla boo leen gisee gis yàlla ndax ñoom danooy jaar ci ay jaamu yàlla ak tegtal yooyu nee na nag ca Galwaa googi nag laa àggee nag man Xaadimu Rasuul ba sës rëkk ca moom saqaaxa la seytaane ànda Galwaa it fa la ko waxee nee na ca Galwaa it fa laa rendee seytaane daqit nag moom Iblis daal di koy rendi nee na foofu la ko reyee taradal Iblis al marit kooku man maa ko wax ma ne sëriñ bi fa la toroxale Iblis mu ànd ak na kuréeram ba nuy daw di yuuxu di muslu ca moom kooku ma nga ca saxaadu saxit bi ma woy sëriñ Touba foofii ci Galwaa sëriñ bi ca foofa mu def étape ya ca Mayomba ku ne gis na la ca xew diggante boobu ak ya ca xew ak demaat na ban koy jugé di ko atte ci biir ci bi nga xamee ne nekk na ci diggante boobu mu doon dem Njole ndax par àllarba la daan dem tribunalu Njole bi ndax booba tubaab ba daan ñëw di ko tuuse xaalis ba moom la xaañ googi nag mu waxante ci ak yàlla sëñ bi ne yàlla bu dee yaay xaalis ma war laa téye wala bu dee yow yaay yàlla di yàlla su dee yaay xaalis nag ndax dañoo jàpp ne nee na nu xaañ gi sëñ bi xaañ loolu pièsu xaalis yooyu ngurdu yooyu ñu def ko ci sa kii bi moom la ñu jël moom la ko dóor cib jë sëñ bi ne ko nag bu fekkee ne yaay yàlla ma war laa jaamu xaalis bis ni ki tey bu mu tegooti sama loxo su fekkee it ne mbindeef mii di la tëkkaleeg leneen lu dul loolu nii ma jëlee peesu xaalis bi suul ko nan ko suuli noonu ba ca ëllëg sa rek ba nu xëy la kooko daal di dee noppalu nu suul ko tubaab bi nag daal ne sëriñ bi comme yow yaa ko rey nag ñu daal di tàmbali ubbi tribunal ba di ko yóbbu Njole di ko àtte muy dem ak dikk noonu nii la fa nekkee ba ya fa xew ba bi nga xamee ne dem nañ ba ahlul badar dafa fees dañoo ñëw foofee feeñ fa nag tubaab yi gis leen ca fajar ga gawar ga rafet ànd ak leer gi jolli ca lañ commencé nag négociation bii nga xam ne am nañ ba nin ko ñibbisilee négociation boobu nag tubaab bi daal di dikk ne sëriñ bi ndaxam ndekete da ngaa am yow armée boo àndal di ko nëbbu ndax da ngaa am ñeneen sëriñ bi ne leen déedéet daa am ñoo àndal sëriñ bi ne leen déedéet ndax boobu ñoom gis nañ waa ahlul badar jëxërën fa la ñu tàmbali nag di naxanteeg sëriñ bi ba ñibbisi gi li ci am ci ba bi bato bi teeree Ndakaaru mu dellu siwaat dinaay faral di wax ne jumaay Masaalikul Jinaan gisuma sax xëy na nag fu ko sëriñ bi bind ndax wax ji dina ci bëri waaye wax ji li muy bëri nag nañ wax li am rek waaye li wóor ba wóor moom mooy sëñ Tuubaa bi mu ñibbisi waatee julli juróomam ay farataam Ndakaaru la ko njëkk a defee laataa Tuubaa ak Daaru Salaam kon julleem googu mu julli woon Ndakaaru du neen moo ko may ndam lii tey jii kon loolu tuuti la ci tënk boobu ci wàllu géej gi ndax waxtaanu géej gi rek su ma leen ko doon jëlal di ko def te tënkuma ko mën naa cee def ak yéen ci tolluwaay du xaj ci bis mën na noo def li ma jàpp daal ne mën naa koo def man ci waxtaanu géej gi ak mënees koo def mooy bis bu yàlla sàkk bis bu ne mën nañ cee def ñaar ñetti waxtu ba mu toll ci ayug bis wala fukki fan te du yegg kon xam ngeen ne loolu liggéey bu rëy rëy la abdal xadiman lahu kasabi mujtahida